bu tey bii ñuy waxtaanee kenn ci doomi Serigne Fallou Mbacké yi nga xam ne gën naa ràññeeku ndaw ñi gën koo jox bopp muy Baye Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhla gane si àdduna 1952 doom ci Serigne Fallou ak soxna Mama Awa Faye li gën a yéeme ci gane si àddunaam ci 1952 dafa fekk magam tuddoon Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou génn àdduna Serigne Fallou dal ne sama kër gi mënta ñàkk Abdoul Karim Mbacké ndax li mu denc ci ay ngëneel doon ko Serigne Fallou teel a am ci moom yaakaar ndax bi mu amee ñetti at la ko joxe sàkku ci ñu def ci moom alxuraan ak mbooleem xam-xam ca gin gi neew mu jóge fa dem Gosaas mu dem Ndar jàng xam-xam topp ko moom Baye Abdoul Karim Mbacké ci nettaleem mu ngi wax ne am na jamono Serigne Fallou nekk xalifa Serigne Touba bi su màggal jot mu nekk ci àllub Saloum bi di rëbb lu mu dundee ndax bëgg xam-xam mu koy waxtaan ak ay ndaw yu fa ñëwoon siyaat ko te bàyyi ko woon université Gaston Berger Baye Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhla ñu bëri ne wuyu yi ak band yi rek ñoo koy sopp waaye moom dafa am neneen nu mu gisee jamono ndax dafa jàpp ne ndaw ñi bu fekkee dañoo nekk ci yoonu ndëng te waroo toog fi nga toog di leen àttee ka jugé da nga leen war a fekk ci li ñu nekk indi leen ci yoon wi gën loolu di firndeel li ñuy wax Makarimal Akhla le bon comportement Baye Abdoul Karim Mbacké am melokaan woo xam ne ku ko ci roy raw ba faw bi jiitu mooy amuk taalubeem waaw Serigne Abo mu Serigne Fallou di xalifa Serigne Fallou ci kaw jamono fan yi rek yàggul la ko santu ngóob mu tombeek bisu gàmmu ba Baye Karim ci tool ya la gàmmu def liggéey ba na mu waree dikk ne ko la nga nu santoon def na ko ba noppi Mbacké te boo nu santaatoon leneen it ñu yeggaliwaat ko Baye Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhla lépp lu muy def mbaa mu koy wax daf cay diisoog ay kilifaam ba ki fi toog tey di Serigne Mountakha Mbacké seedeel na ko lu ni mel ba muy ñëw ndakaaru métti woon na mu jël ay taalube def li ñuy wax récupération ñu demoon ba nit ñi génnee seen xel ci ñoom mu defaraat leen tegaat leen ci yoonu siratal mustaqim ba ñooñu tey yàlla rek ak Serigne Touba la ñuy gis ci jëmmu Baye Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla. jàmbaari Serigne Fallou gi jërëjëf jàmbaari Serigne Fallou gi jërëjëf yaa baax yaa sant yaa gore. am na ay mag yu jamonoon teg Serigne Fallou nee nañu moom Serigne Fallou ci boppam moo ne jamono ngi ñëw sama Abdou Karim mii bu demee ba karawam gu ñuul géeg gu weexam gi jaxasoo bu dikkee ndindi toog fi mbootum lu mu wax yàlla ni waaw dina ko am looloo waral saa yoo demee pale ba ca ndindi fekk nit ña ku nekk bàyyi ko fu nekk ci àdduna ngir indi fa soxla ñii indi bikk ñii buteelu ndox aajo yi muy ñaan ñuy faju foofa ca ndindi ca pale ba lu war a tolloog 150 personnes ñu ngi fa nekk bés bu jot lu war a tolloog juróomi xar lay rey di leen dundal ndax wekk gu mu wekk doomu aadama kuy fay facture 5 millions jëm kaw yaakaaroo ko ci addiya nit bokk ñeenti téeméer wala ñaar téeméer ñëw siyaare la ko nga berndee la ko lu war a tolloog fukki junni Baye Karim dafa wekk doomu aadama waaye li tax mu mataroy mooy Baye Karim Mbacké borom Makarimal Akhla bëri na ay Baye Fall yu nekk ci Dakar ak fépp ci biir Sénégal di majal xaalis bi ñu koy indil musu cee lekk dërëm dafa am diwaan bu tudd Touba Bogo fa la dagg lu war a tolloog 500 parcelles jébbal ko Baye Fall yooyu xëcc tali ba yóbbu fa indi fa courant ak def fa ñaari forage ngir ñooñale seeni kër beddi ñu am fu ñu dëkk am fu ñu bayee am fu ñu mën a dundee ci teyu bakkan ku ñëpp bàyyi woon ku ñëpp xeeboon boo yegsee ci Baye Karim mu fat la far la defar ba nga mujj doon royukaay ci mbooleem ñi nga askanool am na jamono mu xam ne bëri nay taalibe ci àdduna bi surtout bitim réew mu ne mbooleem taalibeem ak fu mënti nekk ku nekk na ko indil benn pousse-pousse ngir dimbale way laago yi ci réew mi loola gannaaw appel bu mu ci defoon buntu pale ba fees dell ak ay fauteuil roulant ngir ñi nga xam ne seen déplacement day jafe Baye Karim jébbal ko mbooleem commune yi ci biir réew mi moom mooy Makarimal Akhla moo dajale yëpp teg ko ci loxoom yërmande ja nekkoon ci sëñ Fallou gis nañ ko ci moom laabir ga newoon ci sëñ Fallou gis nañ ko ci moom jàmbari Serigne Fallou jàngi nii am taalube woyof lool nit ñi sopp ko kenn la ci sëriñu Sénégal yi ñi koy dégg ak di ko gis soppe mi romb nañu ay jullit romb nañu ay murit romb nañu ay tiijaan ak i xaadir ndax Sénégal ñépp ko bëgg te buy ñaan te yàlla rek ay tax xoolul murit xoolul tiijaan xoolul laayeen doomu aadama ci boppam lay ñaanal kii li mooy royuwaay jërëjëf Mbacké guddal fan te yàgg fi lool barki sa maam Serigne Touba. yéen ndaw ñi na ngeen am fulla bu day nii régler seen bopp rek tey seetlu bu baax nit ñi fi mu ne seeni wax doy na waar goo xam ne gone gu ci ñorut ñu yàq sa avenir te li ñuy wax lépp seen intérêt bopp képp la da ngeen góorgóorlu sax leen ci jaamu yàlla ak rafetal seeni jikko fonk seenum njàng yar seeni wax yar seen xool sax na ngeen ko yar